yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul la. a'uuzu billahi samiul alim min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda abada seydina muhammadin wal al wa sahbihi sawina walil wal yi sant sunu borom bi subhanahu wa taala bàkk ko jëli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu wa akramaki sahabam ak taabiina yi fa tabarakallah nee nañ leen ñu ngi leen doon wax ku màggal mandargay yàlla yi fële sa Makka nee na bokk na ci ragal yàlla xol mooy biñ lojee fa tabarakallahu sunu addiya fële sa Makka am sax way xujaaji way aji ñi loj seeni gëlëm wala seeni gàtt bu ko defee fa tabarakallahu nee na loolu ragal yàlla xol la te njëriñ a ngi fi mu ne loolu nag fa tabarakallahu ay njëriñ la jëm ba waxtu wa ñuy tudd mooy mun naa ay Musdalifaak fa tabarakallahu ba ngay yeggee sa waxtu wa ñu tudd wa kon lam la bëgg a wax sairullah mooy dem mun na gaag Musdalifaak yenn barab yi jëm tamit ba illa ajalin musamman waxtu wa nga xamante ni fa la ñuy lojee addiyaye mu ne suma mahilluha topp barabam booba barab boobu muy wax mu ne ilal baytil hatiqi jëm na si néeg bu yàgg ba mooy kaaba gi ilal bayti jëm na si néeg al hatiq bi aji yàgg nga xam ne alquran nee na inna awala baytin wudi'a linnaas lalazi bi bakkata mubaraka kon xam nga ne julli ñi yàlla yàggal na leen defal xéwal ndax boo xoolee nan na sa saboor gannaaw tawraat saboor
fa tabarakallahu def naa bindoon naa dogal naa si ne sama jaam yu baax yi ñooy mujj doon ci suuf tabarakallahu te ñooy doon ni àjjana tamit fa tabarakallahu nga gis ne yàlla xewalal na jullit ñi dañuy gën di yokk saa su ne mu ne wali kulli ummatin yàlla na bépp mbooloo mooy bépp xeet yoo xam ne way gëm lañ bépp mbooloo boo xam ne wala nga ne wali kulli ummatin yàlla na bépp mbooloo jaal naa def nañ mën naa si kan barabu jaamukaay yàlla dégg nga de defal nañ leen ko foofa ay barabukaay jaamu yàlla yoo xamante ni mu nga foofa sa Makka ay place yoo xam dañ fa taxaw jaamu borom bi subhanahu wa taala ngir lan li ngir lan mu ne li yaskuru ngir ni tudd asmalaay turu yàlla sa barab yooya ala ma rasaqahum si li nga xam ne wërsëgal na leen ko min bahimatil anham si bahimay juri kër yi su ko defee fa tabarakallahu dafa nañu barabi jaamukaay yàlla foofa su ko defee ngir ni sant yàlla si lim ñu wërsëgal si bahimay juri kër yi nga xam ne danañ ko looj foofa hadiya yi fa illaakum seen buur bi illaahun yàlla la waahidun bay benn de kon waloo ngir yàlla aslimu na ngeen jébbalu ñeel ko wala nga ne fa aslimu na ngeen jébbalu wamatuloo ñeel yàlla dégg nga de wa bashiri bégal na almuxbitina woy toroxli moom yàlla allasina mooy gaañ nga xamante ni isaa sukira ndem tuddeef na allahu yàlla wajilat ragal qulubuhum seen xol yi wa saabirina ak way muñi ala ma asaabahum sa la leen jot si ay natt wal muqiimi salaata ak ñi nga xamante ni ak way taxawal julli si waxtu wa wa yunfiquuna te def nañ dépassé mimmaa razaqnaahum si li nga xamante ni wërsëgal nañ leen ko dégg nga wal budduna ak gëlëm gi nga xam ne yeneen koy looj jaal naa def nañ ko moom gëlëm gi lakum ñaal leen min sha'airillahi bokk si mandarga yàlla yim la wax dégg nga fa tabarakallahu sa barab booba lakum ñaal na leen fiyaa dégg nga de si moom xayrun gëneel de fiyaa lakum ñaal na leen fiyaa si loolu fiyaa si moom si mandarga yàlla yooyu mu wax ne xayrun ngëneel de kon faskurullah sant leen yàlla dégg nga de faskuru sant leen kon afwan faskuru tudd leen asmallahi turu yàlla alayha si loj googa tudd leen turu yàlla si loj ga ngeen di loj gëlëm gi si addi yëpp moo xam gàtt la wala gëlëm na ngeen tudd yàlla waaye gëlëm gi ngeen di loj mu ne sawaafa mu sappe sawaafa mu sappe maanaam tënk tànk yi fa tabarakallahu leen benn tànk kanam bi bam tàllalu ba nga xamante ni doq gi kuy rendi tolloo nag xol bi mu daal di fa jam paaka ba dara génn mu daal di ko jëmee sa kaw fa bu ko defee nag te ndonga noonu lañ koy lojee de mu ne fa isa wajabat ba daanu junubuha sa wàll ya bu ko defee buñ defee noonu ba mu daanu sa wàll ya tabarakallahu mu nekk bon daanoo beneen côté ba junubuha si côté ba moo tax mu ne fa isa wajabat ba daanu junubuha si wàllam nga moom gëlëm gi wa tabarakallahu suñ ko jamee nag buñ ko leemee tànki ba dox ki tàlli ba nga xamante tënk nañ ko ba nga xamante ni sukk na ba dox gi leem bopp bi mu jëmee gannaaw rek ba nga xam ne porax gi xol bi porax gi dënn bi tolloo naa foofu rek waa ji jam waaw si xol bi foofu jamee rek da rej génn ko defee moo rendi noonu lañ koy lojee moo tax mu ne fokk loo lekk leen min ha tukkee si gëlëm goog ngeen loj dégg nga de bu ko defee nee na lekk leen si bu ngeen si lekkee wa atimu lekk leen si gëlëm gi wa atimu ngeen leelu alxaaniha ba ji daylu bu ko defee nag ngeen lekk si ba doyal mu ngi noonu mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala kenn la te na ngeen wamatu jëm sa moom yàlla dana bégal way toroxlu yi mooy ñi nga xamante ni suñ tuddee yàlla
ñi ragal seen xoli tooy ñu jooy suñ déggee ñeneen ñu tudd baatub yàlla wala sax ñoom ñu tudd ko seen jëmmi bopp ñi jooy fa tabarakallahu ak woy muñi balaa yi dégg nga ak ñuy taxawal julli ci waxtu wax ñooñ mooy ñan mooy gaa ñi nga xamante ni soo tuddee yàlla ñi jooy seen xol tooy te ñooy muñ ñooy muñ fa tabarakallahu si musiba yi taxawal julli yi mu ne ñooñ dee te ñooy ñuy dépassé seen alal li leen yàlla wërsëgal su ko defee muy noonu ak gëléem gi nga xam ne danga ko looj muy sa hadiyu fële sa màkka wala sax loo beneen gàtt la fa tabarakallahu mu ne yooyu noonu yëpp borom bi subhanahu wa taala defal na leen ko fa tabarakallahu ngir leelu si ba doyal wal muxtara ak gaaral dégg nga kasaalika na ko noonu saxar naa lañ tàggatee dégg nga noonu gëlëm gi nuñ waxee noonu ngeen loojee ko noonu saxar naa lañ tàggatee gëlëm gi lakum ñeel leen dégg nga ba ngeen mën koo looj waaw dañ ko laalakum mbastale yéen taskuruna ngeen di sant yàlla te wala taskuruna ngeen di sant ci seen xewal yi leen yàlla defal mu ne gëlëm gi ñun yàlla ñoo ko tàggat ba ngeen mën koo tënk loj ko mën koo jëfandikoo waaye doole ju nga xamante ni mu ngi ci gëlëm nekku ci doomu aadama kon gëlëm gi bu bañoon wala pankalam nag taxaw fii tey bañ na kenn du ko rey te yàlla tàggataluñu ko kon boobaa danañ sonn wala sax moom mu fagaagal ñi kon muy noonu mu ne lan yanaala du leen may allahu yàlla luhumuha yàppam wax gannaaw bu ngeen ko loojee moo xam gëlëm gala wala gàtt gala wala dimaa'uhu te du caagin deret ja dégg nga de walakin waaye nag yanaaluhu duna may yàlla a taqwa ragal minkum tukkee si yéen de maanaam buñ rendee suñu gàtt yi fa tabarakallahu boobaa nag nañ xam ne yàpp wa yàlla soxlawut ko waaw lañ koy jum kenn yàlla soxlawu suñu may sax waaye lam la bëgg a wax ne yàlla am na ñu koy waxee ne la nee naa maanaam yàlla daal fa tabarakallahu soxlawul yàpp wa waaw yàpp yi rendi naa ko ngir lan yàpp yi jaamoo naa yàlla wala daraja déedéet yàlla lam sa soxla mooy taqwa tey jënd naa xar mu duuf diw xaram mi nangam la ko jëndee diw xaram mi nii la ko jëndee 20 millions wala xaram mi 500 000 la ko jëndee waaw xam nga ni kuy jënd xaru ay millions kay wax dëgg yàlla néew gi doole yi nekk sa pegg boo la nga joxe am si tiyaabu bu rëy te ba si jaamu yàlla rek waaye ñun daal bu jotee ñu ngay dugg si luñ xamul dégg nga dañuy jël lu nga xamante ni sunna la sonnal si suñu bopp am na ñoo xam ne tey ñu ngay sonn sa sunna loo xam ne sunna la fa tabarakallahu loo xam ne buñ ko deful duñ si am benn bàkkaar dégg nga fa tabarakallahu man ndax ku ko mënul yàlla toppewul la ko waaye ñi nesa waxuñ ne kenn duñ ko def waaye def ko tiyaabu ju rëy la ku ko mën daal na nga ko def fa tabarakallahu waaye dem dugg si yoo xamante ni bu passé dana la indil ay bor yoo xam foo jëm ak moom fa tabarakallahu ngay dox di romb ay mbedd loolu dara jarul ko waaw kon daal nañ si jiital ragal yàlla gi loolu la borom bi subhanahu wa taala soxla loolu rek la soxla waaw korite gii ngay gis tey nga gis seen mbokki jigéen ñi lebi piis nangam korite gi passé tribunal fees dell te mënoon naa ñàkk wala sax ñenn dem ba jaay seen ngor si lan ngir sànce si bis bi rek fa tabarakallahu déedéet yooyu yëpp jaru ko ndax fa tabarakallahu borom bi tegut kenn lu mënut korite gi na ñëw yooyu fa tabarakallahu soppi nañ nag ñi nga xam ne ñoo jëm si julleekaay ba ñu sol yëre yu taaru yu rafet fa tabarakallahu waaw waaye nag comme ñun niñ ko songee nii fa tabarakallahu nga xam ne bu jubee rek ñu bëri seen furu faraga naaw na daanaka ñu ngay dugg si lañ man ak luñ manut loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax dégg nga mu ngi noonu nenal naka noonu kam nim tàggatee gërëm gi ba ngeen mën koo loj yàlla nee na loolu man maa ko def sama kàttan
sama ndogal waaye bu ma ko defutoon ci gëlëm gi mënu leen mu nekk saalika naka noonu sa xalaxa tàggat nañ gëlëm gi ngeen di loj lakum ñeel leen li tukabbiru ngir ngeen màggal allah yàlla alaama adaakum si lim leen gindee si lum leen jubalee wala si lum leen alaama adaakum si lum leen gindi wala neex nga wax loolu maanaam yàlla tàggatal na leen ko fa tabarakallahu ngeen ray ko lekk ko wala sax moo xam gàtt la ak loo mën a rey lu dagana lekk nga lekk ko yàlla mu ne maa leen ko tàggatal ngir ngeen màggal ma si lu ma leen gindi waaw wa basiri bégal na almuxsinina way rafetali yàlla bégal na leen ñi nga xamante ni dañuy wéetal yàlla waaw inna laa naka yàlla yu daafihan des na jañ des na défendre des na protéger ani la sini si gaa ñi nga xamante ne amonoo gëm nañ de ñi nga xam ne gëm nañ yàlla moo leen di protéger si lan si sabotage yi musrikiine yi waaw si pexe musrikiine yi ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gaa yi noonu na nii ne nañ ko rey ñii ne nañ ko génnee dëkk bi ñu def ensemble dajee ku si nekk xalaat aw xalaat waaye pexe nañ seen a pexe yàlla ñëw ak dogalam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng yaasin ba si laa yubsiruuna gi def li si suuf romb leen suy ko fa ñuy nelaw mu romb leen dem ku si nekk sax sotti na suuf sa bopp bi te yëgoo ko waaw kon ñoom pexe woon nañ seen pexe ngir ray ko ndax pexe moom ñi defoon iblis moo leen ko pexeel ndax toog nañ di pexe aw jox li nekk sa jiite ko ku wax rek mu ne yow de yeeyoo sàmmi gàtt sax day pexe kii ne nañ ko yóbbu ci àll bi nga xam ne du gis kenn day mar bu maree àll boo xamante ni du jege benn dëkk dana sore dëkk kilomètre nga xam ne mar mën na ko faa rey kii ne nañ jël gëlëm tak si tànk bi ñaari gëlëm dàq bi mu jaar ni dàq bi mu jaar ne xaloo xalaat yu ñaaw yooyu iblis moo ne leen waaw am iblis na yow waaw iblis moo ne leen yow de yeeyoo sax sàmmi gàtt ba atta bay pexe mooy leen léegi da ngeen di giir gu nekk ngeen jël fa seen waxambaane yi mu ngi nee ñi kipp plantoo la ko mu faatu léegi bu faatoo dañ leen di laaj ndàmpaay rek ngeen joxe waaye fi ñu toll nii bu ngeen ko rayee nii yéen nii ba noasim dañ leen songu waaw mooy giir gu mu bokk sallallahu alayhi wa sallam waaye booba lal nañ seen pexe yàlla ñëw ak dogalam waaw xam nga am na ñu koy firee ne yàlla ngay pexe yàlla du pexe de jaam mooy pexe jaamu pexe yàlla ak dogalam mu ne na laa nag yàlla laa yuhibbu dees mu bëgg kulla xawaanin bépp aji wurut bépp aji workat yàlla bëggul ko kafoorin koo xam ne weddi akoon la koo xam ne day weddi lan ñeel xewul yàlla yi mooy ñaan musrikuuna yi bokkaalekat yi mu ne aussi na digaleef na wala xamaleef na ba tey li la si na ñeel gaa ñi nga xam yuqaataloona def nañ xeex digalee xamaleef ne leen bi àndoom sabab su na ko ñoom sulimoo tooñeef nañ leen waaw sulimoo tooñeef nañ maanaam xamal nañ leen tooñ nañ leen bi àndoom sabab na ko ñoom sulimoo tooñeef nañ leen mooy yéeféer yi ñu tooñ yéeféer yi leen tooñ waaw yéeféer yi ñoo leen tooñ xam nga Badar fa tabarakallahu Abu Sufyaan ba mu demee Saam uti njëgg maanaam njëgg buñ ko waxee xaafila mooy maanaam marchandise la wuti pour arabe yi luñ dundee xam nga ñoom Saam lañ daan dem di commerce ji di jënd di buñ ñëwee nag teg képp ku si nekk la bagage yi nga yóbbante woon ñeen ci ay gëlëm dañ ko daan xeeb boobu oto amul ci ay gëlëm la xam nga léegi fi ne nii moom transport yi si jaww ji avion yi géej gi bato yi tali yi jéeri gi camion yi yeneen di saaju fa tabaarakallaahu léegi bu ko defee gëlëm yi leen daal yëpp bagage yi nag léegi nag Abu Sufyaan jaar boori Medina saaba yi nag yéeg ne Abu Sufyaan moom mu nga ñu xibaar leen lool na Abu Sufyaan jaar na foofa mu ngi yor njëgg ma yéen bi nag ne leen seen xalal la dem leen ngeen jëli ko ndax ñoom ñoo leen génnee Màkka
ñu bàyyi fa seeni jabar seeni doom seeni alal ñoom ñu akki moo ko di ci commerce ñoo bëgg lu yomb far Abu Sufyaan teegi jaar beneen yoon njëgg ma raw njëgg ma daal di daw léegi nag am ku dem Makka am kum xebal na ko demal ci ñamantoon na ko demal ci yént bi demal Makka boo demee nga wax waa Makka na leen yént bi kal na maag saabaam ñu ngi nangu njëgg ma waaye ca taw ba maagee moom xot ci boppam tag yëre yi na saaba yi gis nga ni ma def nangam ak nangam kal nañ Abu Sufyaan Abu Jahlin woote ñëpp jóg waaw ñëpp waa Makka mer génne ñu ne ku si nekk li nga am si ngànnaay génne ko Abu Jahlin nag na moom daal fi ne nii Muhammad tay lay xam lii bis bii la doon xaar tey danaa ko def loo xam ne arab yi ñuy wër yëpp dootuñ ñu yëpp ñun waa Makka bismillah suñ daggee yoon nag di ñëw ñu ne baral lañ jëm waaw fa tabarakallahu Abu Sufyaan mu ngi ñëw Abu Sufyaan ne leen njëgg mi comme que raw na nañ dëpp Abu Jahl ne moom du dëpp si tënk rek naa buñ ko nee ci xuus dana yóbbu lu bari ci waxtu Abu Jahl na du dëpp moom Abu Jahl ba mu ne du dëpp moom daal foog mu xàgg rey loj gëlëmam yi lekk si yàpp wi naan sàngara seen jébéer yi tëggalee ñi fees jigéen ñi topp leen di jey rek xam nga des fois jigéen dana jey nit ba mu dugg ci kàmbu nag mu arrière waaw léegi des fois nga di coowam jigéen ñi ne si teew yow dox bi nag nga jiite léeg-léeg danay am si mag si fubal yi nga gis mag si ba toj xaw ma niñ koy waxee bu ko defee ñenn jigéen ñi di jay ñenn góor ñi sama classe gi nga gis ñi fitta di ko di dem nag booba waaw moo tax seytaane lu ko fay moo gën fuuf waaye gis nga Abu Jahlin bi mu demee ray nañ Utbatu bun Rabia Saybatu bun Rabia Walid bun Mughira ñoom ñëpp faagaagal nañ leen seen ponkal yëpp ray nañ leen waaw bu xamoon ne keroog lay dee du mbébét foofu na day dem xare ji waaye xamut ko mu ngi noonu mu ne moo tax mu ne si na digaleef na li des ne ñeel gaa ñi nga xamante ni yuqaatiluuna def nañ xeex xamaleef na leen mu ngi wàcc ci jihaad bi annahum sabab na ko ñoom su li moo tooñeef nañ leen lan boo ne su li moo tooñeef nañ rek day mel ni dag naan ñoom ñoo tooñ déedéet su li moo tooñeef nañ leen wala boo ne tooñeef nañ ñan ñoo leen tooñ mooy li zulmi kaafiriina iyaahum waaw wa inna laa naka yàlla la qadirun ajaam kàttan la ala nasrihim si dimbale leen de yàlla am kàttan dimbale leen gis nga Badar ñoom ñu doon 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett lañ doon sa Badar waaye fa tabaarakallaahu ji yéeféer yi doon jinnee nit aw yenent bi ñaan ba kaala gi wadd ne ko xamal sin borom na ko mbooloo mi buñ leen faate def la jaamoo si kaw suuf Abubakar ne ko dalal sa ñaan gi yàlla nangu na ko malaaka yi dañuy ñëwoon bokk sa guerre ba da nga gis ko daanu kenn du xam lu ko daane fekk malaaka ko fàdd mooy ñan mu ne yàlla ajaam kàttan dimbali leen ñan la waaw mu ne alasina mooy gaa ñi nga xamante ni waaw xam nga tàgg na gaa ñi nga xamante ni buñ tuddee yàlla ñi kontaan tàgg itam way muñ yi ak taxawal julli si waxtu yi fa tabarakallahu muy tàgg itam saaba yi kenn du leen jiit si loolu moo tax garaat bu kawe lañ am yàlla aji am kàttan dimbali leen le allazina mooy gaa ñi nga xam ne uxrijoo génneef nañ leen min diyaarihim tukkee seen kër yi bi xayri xaqin si lu dul dëgg de génnee nañ leen si seen kër yi te dëgg lalut ko lan moo tax ñu génnee leen
illa an yaqulu lu dul dañuy wax ne si seen wax ja na rabbuna suñu borom allahu mooy yàlla lu dul ne dañuy wax ne yàlla mooy suñu borom rek moo tax ñu génne leen waaw mu ne walaw laa dafallaahi bu taxutoon nag bu doon du jañuk yàlla bu doon du défendre yàlla bu doon du protéger ak yàlla annaasa nit ñi baxdahum lenn bi baxdin si lenn kon la xuddimat mabbeef sawaamiho jàkkaay saabi una yi wa biyahun ak église nasaraan yi wa salawaatun ak jàkkaay yahudi yi wa masaajid ak jàkkaay jullit yi yoo xam ne yuskoro dees na fa tudd yuskoro dina mu fa tudd yoo xam ne yuskoro dees na fay tudd fiha si biir jàkka ja dees na fay tudd fiha si biir jàkka ja asmulaay turu yàlla kasiran lu bëri mooy jàkk yi nga xam ne ñu fay tudd turu yàlla lu bëree bëri waaw mu ne bu fekkoon ne yàlla défendre wut ñenn ñi si ñenn ñi protéger wut ñenn ñi si ñenn ña gis nga jullit ñi ñoo protéger yéeféer ba mënuñu yàq àddina bi tabaarakallaa gis nga yeneen di protéger nga gis aw xutb yi awliyaaw yi fa tabaarakallaa gis nga mu ne bu fekkoon ne lii amut kon jàkkaay yi saabi una yi danañ mabbu église yi danañ mabbu jàkkaay yi yahuud yi danañ mabbu fàkkaa nga fi fekk jàkkaay jullit kon bu leen seetaanoon ñoom yéeféer yi seen bànneexu bakkan rek ñu yàq lépp waaw jàkkaay jullit nag moo gën moo tax mu ne mooy jàkkaay dëgg ja mais yëpp jàkkaay caaxaan la rek waaw moo tax mu ne wa masaajid ak jàkkaay jullit yi gis kër des na fay tudd fiyaa si biir jàkka ja waaw gis kër des na fa di tudd fiyaa si biir jàkka ja asmulaay turu yàlla kasiran lu bëri dañ fay tudd yàlla lu bare tudd yàlla lu baax la jékki-jékki ne laa ilaha illallah subhanallah wala nga ne subhanallah walhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar lu baax la mu ne wala yansuruna dina dimbale mu dimbale allah yàlla allahu yàlla man yansuruhu kuy dimbale yàlla mu ne dañuy dimbale yàlla kuy dimbale yàlla di diinaam lañ koy dimbale diine jëm jaaxo soxla suñ dimbal na in tansurullah yansurukum la inna allah naka yàlla la xawin aji dëgër la asisun aji nottu la si kàttanam mooy ku dëgër gi mooy ku nottu si kàttanam waaw ayte mu nga feneen mu ne àlla si ne gaa ñi nga xamante ni in makkanahum dem jekkuloo nañ leen wala kàtt nañ leen fil ardi ci suuf aqaamoo ñu taxawal asalaata julli wa atoo ñu joxe asaka wa amroo ñu digle bil maxruf si lu baax wa nahaa ñu tere ani munkari si luñ sib waaw mu ne gaa ñi nga xamante ni ñoom jekkuloo nañ leen ci suuf kàtt nañ leen ci kaw suuf ñu nekk ci kaw suuf ñooñ dañ leen dimbale ci seeni noonu mooy ñan mooy ñuy taxawal julli digle nattaasaka digle lu baax tere lu bon wanaa ñuy tere anil munkari ci lu bon ñu koy tere ñu koy firee waaw ñu koy tere mu ne walillaahi ñeel na yàlla aqibatul umuri mujj ak mbir yëpp waaw lillahi te ñeel na yàlla aqibatul umuri mujj ak mbir yàlla mbir yëpp si yàlla lay dellu waaw mbir yëpp si borom bi subhanahu wa taala lay dellu léegi nag mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weddi gi bëri na lool waaye xamal ne weddi woon nañ Muusa weddi woon nañ Noox ñëkk weddi woon xalaku nañ weddi woon nañ Hóot waaw nitu xaat ña mooy nitu yonent yàlla Hóot yi Samoot nitu yonent yàlla Saaliw ñi ñëpp dañuy weddi woon seen yonent yi waaw moo tax mu ne wa in yukasibuka jëm def na lay weddi dégg nga xamal ne faqad kasabat weddi woon na xabluhum leen fi jiitu
xaw ma nooxe nitu noox ak ña xam buñ la weddee xamal ne weddoon nañ ñu leen fi jiitu nitu nooxoon ña weddoon nañ noox alaku nañ jabar ja sañu alaku sa la bokk doom ja di kanaan sa la bam ne kañ dem ak njuree yërmande doom dugg ko mu ne ko kañ dem mu ne ko damay yéeg ci doj yi dana ma muccal waaye fa tabaarakallaahu gis nga ko keroog fa mujj muccut sa doj ba muccut sa kii ba waaw mu mel ni bu ko defee xam naa ne bu ko defee ñu tënk ko fii incha allah taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne